kon ñu ngi nuyu kilifa yi nga xamante ni ñoo dag seen ñenn ñi doon ay borom dëkk ay chef de village yenn fii boobu ba tey waaye ñenn ñi doon ay borom kër te borom kër lu ko bàyyi ci àll ba heure bi loolu ñor na ko waaye nag wooteeg yàlla moom maanaam ku ci wuy ji day mel ni ku jël décision personnelle rek maanaam wuy ji bi nga wuy ji wooteeg yàlla dañ cee war a bég war cee kontaan war faa gën a nangoo yàgg sax ndax li tax diggante bi nga jugee sa kër di dem léegi ngir yàlla rek moo tax may dem malayka yi dañ lay bindal ci yàlla yàlla joxe ndigal ñuy far say bàkkaar maanaam say ñaaw def yi nga defoon donc nekk fii ñuy yokk say tiyaaba di wàññi say bàkkaar loolu intérêt personnel la intérêt personnel nag bu amee njëriñ ci borom ah war na caa gën a farlu may nuyu Baba Gueye Alaaji Ngor ak waa këram ak waa dëkkam ak ñu mu jiite muy bokk di taalibe ci liggéey yi nga xamante ni moom lañ sumb moom it yàlla defal ko ndam di nuyu waa Saate sëñ Jet Ndour ak borom dëkk ba ak waa dëkk ba yëpp di nuyu aussi mag ñi nga xamante ni ñoo ne ci jotaay te wax dëgg ku wax mag wax daanaka ay wéret yu bëri te boobu ba tey ñu ngi toog mu xaw a yàgg lool ñu ngi leen koy jégal bu baax waaye nag li ngeen ci amee rek moo ëpp fuuf coono gi ngeen ciy def yal nañu suñu borom boole yindi jégal ñu suñuy ñaawteef di nuyu aussi soxna yi nga xamante ni daanaka ak mu ñuy ñëw dalal geeg teertu geeg mbégte gi ne ci dëkk bi wax dëgg xotti yeeg nuróole yeeg lépp ngir safoo bis beeg loolu yëpp gis nañ ko yal na leen ci suñu borom defar ndam barkeel leen yàggal leen wéral seen njaboot di nuyu aussi jawriñ bi bu mel ni Cheikh Ahmed maa ngi lay nuyu di la ziar di la wax sa ginnaaw boot di nga boot njaboot bi ci wàllu jawriñ gis nañ ci njëriñ yàlla gën a yokk ñu fekkee ko te tal ko di nuyu aussi sëñ Umar Ndiaye mi nga xamante ni moom it suñu tànk la fi toogee ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér te yàlla sottal mbébétam da ngeen may baal rek ma résumé ko nuyu jawriñ yëpp rek dégg ngeen li may wax samedi ba tey nelaw amut bu tax ñuy naan nelaw naan ba man ni amut lekk ba suur amut noppaleku amut yàlla ak seen tuwaa seere na suñu toogaay bii bernde yi neex na saf na fruits yi aussi kasaalika sikkar yi neex na gise bi ci ñi gij a gisee neex na waaye li ko waral rek jërëjëf li waral jotaay bi mooy yoonu àjjana bu ñu bëgg mu jibee ak yoonu développement fii ci Casamance ndax comme fii lañ nekk ñu wax leen waaye ci réew mi lañ faral di wax waaye objectif bi mooy tëj yoonu sawar loolu nag kenn ku nekk dañ ci am responsabilité boo naxul sa bopp
te man faraluma di nax sama bopp faraluma it di bëgg nit ànd ak man ma koy nax faraluma it nit ànd ak man di nax boppam ndax dama lay wax li ma xam wax la li ma man wax la li ma bëgg tey ñaan mu dëppoo bëgg-bëggu yàlla ak sëriñ loolu nag li ci jiitu mooy ak lu mënti xew nañu xam ne dund gii dee rek a ciy topp maa ngi leen koy fàttali bu baax ba tax na lu waay di wax na nga ko xam lu waay di def na nga ko xam lu waay di topp na ko xam lu waay di yaakaar it na ko mat ngeen xam ne fii ñu toog téeméeri at ci kanam 2123 noonu la monsieur le maire si je me trompe pas mooy temboog téeméeri at ci kanam amul kenn ci ñun ñii am lu mat fanweeri at ak lu topp kum fii fekk boo ko diggee sa bopp it yaa ngi na sa bopp rek ndax yaakaar li ciy noppal borom booy yaakaar dara da ngay yaakaar lu gën a néew maanaam sa bëgg booy lebbi diw te soxla 1 million yaakaaral ne dina la lebal 50 000 bu ko defee bu 50 000 bi toppee surprise lay doon ci yow day neex booy ñaan it te soxla 1 million booy dem yaakaaral ne da nga am junni lu toppati ci junni ba rek day neex ci yow waaye suñuy at yi pour ñu bañ a nax suñu bopp te dem jaamu ji yàlla mooy nañ yaakaar ne suba dañuy faatu ñuy profité ci jaamu yàlla ak li yàlla bëgg waaye bis bu ñu jàppee ni man ndaw la maa ngi am juróom-ñaari at danaa am 100 ans danaa am téeméeri at donc war naa foo lu mot ñeent fukki at ci kanam juróom-benn fukki at yi ma jaamu ko yàlla bu la dee dabee ci yoon wi rek sawar leen te jotaay bi solos gi yëpp mooy faatu yàlla na yeex dugg àjjana maa ngi leen di digal te jëmmi yàlla ak seen Cheikh Ndigal mi ñu bokk yaakaar tax fii ku fi ne muy xale bu góor xale bu jigéen paa mère fexeel ba am sujaat ak julleekaay ci sa nekk nga fonk ko toppatoo ko waxtu julli bu jot boo déggee nodd bi demal jàpp ba sel sali sa kurus jàkkaarloog suñu borom subhanahu wa taala même bu la fekkee ci tool nit booy dem tool da nga yóbbaale ndox mooy naan pour boo mare waaye booy demati tool it yóbbaale sujaata pour bu la fa waxtu julli fekkee bu la fa fekkee nga lal sa sujaata julli comme bidon ndox bi du la diis sujaata bi waru la mën a diis te bidon ndox bii ngay yóbbaale da ngay naan da ngay bañ a mar ndax da ngay bañ a faatu waaye kii faat ma nga ca tool ba mi ngi ci kër gi mi ngi ci yoon ndox bi du la dekkal du la dundal kon maa ngi digal ñàpp ñu fonk waxtu yi juróom góor ak jigéen man sëñ Bara de képp ku ma yaakaar te yàlla tax du ma sëriñ bu moom ajjana du ma sëriñ bu mën a dugal taalibe ajjana te du jaamu yàlla sëriñ boo gis nag ci monde bi mu mën laa dugal ajjana te doo jaamu yàlla bàyyi ma te dem waaw bépp taalibe boo xam ne waaw xam nga àjjana joo xam ne ñàkk jaamu yàlla mën na la caa yóbbu waaw foo ko xam ne defal ñaane moom la jërëjëf man bii sëñ Tuubaa amul kon sama turandoo feelu na ma nee na wax jooju wax sëñ Bamba nee na moo waxoon ne taalibe bu am bu xaw ma nag bu xam ajjana bu jaamu yàlla la waaw waaw góor ñoom ñëpp ci stade bi lañ donc man gis nga mbiru yàlla
ku ci torox daa fekk nga bëgg a torox rek ku ci alku daa fekk nga bëgg a alku rek waaye yàlla li mu wax dafa leen wa ma xalaqtul jinna wal ins illa liya'buduni wa ma uridu min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna allaha huwa razzaqu zu quwwatil matin yàlla nee na bindul nit ak jinne lu dul ngir ñu jàmm lekk yeeg naan yeeg tukki yeeg dem yeeg dikk yeeg loolu yëpp def cee bokk rek waaye jàmm gi mooy xam ma leen di digal na ñëpp ragal yàlla ragal yàlla nag boo ko waxee nit te xelam ñëw day naan kon du ma tooñ yàlla waaye tooñ yàlla dafa bëri ay façon sa moromu jullit boo ko tooñee rek tooñ nga yàlla ndax sa digganteeg moom la yàlla di ate bu lay yey mën nga ci am problème te kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi jaboot boo gis ab sàmm la te yàlla dana ko laaj na mu doon sàmmi njabootam keroog yomal xiyaamati akbar waaye ku am ay taalibe ne leen ñu jaamu ji yàlla xam nga lu tax kaso yii nekk ci àdduna bi fii ci Sénégal kaso boo ci dem ay taalibe sëñ diw rek a fa nekk te amul benn sëriñ bu fi xeegul benn suba wax njabootam kaay leen mu jiitu ñu topp ñu sikar ba buntu kaso mu ne par force diw dana génn ku ko gis wax ma ko kaso njuumte moo la fay dugal wala tuuma bu dee tuuma nag garaawul ndax da nga génn te du am solo waaye bu dee njuumte mën ngaa dem ba ñu tëj dafa diir bi comme sëriñ si nag amu ci kenn ku mën a génne ku tooñ ñu dugal ko kaso ci kaso yii te kaso yi kat ñi ko fi sàkk def ko am nañ ndey am nañ baay am nañ bàjjan am nañ mbokk bu dee bu yàlla nag yàlla dafa teel a génne boppam ci kursu nee na qul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad yàlla amul ndey amul baay amul mbokk amul xarit amul am di jàmm amul dara moom instruction exécuté kese la ndigal jeex te yàlla xam na ni bamel xat na xataay boo xamante ne ku fay wax kuy wax ba dem fa te yóbbaale wa fa lu wóor dëgg mel ku la def dara te ku yaakaar ne dee dekki amul boo rombatee nit muy jiw toolam gerte wala dugub ne ko yaa ngi yàq meññeef ndax lii du sax gerte moo gën a néew doomu aadama te gerte yi ngeen jiwoon daaw récolte ngeen ko yi ngeen jaay ko yi ngeen sol ci ay saak pour bu asamaan si tawaatee ngeen jiw amaat yeneen gerte yàlla nag ndox bi mu am ba di ko taw ci meññeef bii ñuy sax am na meneen ndox moo xamante ni bis bu doomu aadama yi waree dekki bu leen ko tawee ñëpp dañuy jug isaa sulsilatil ardu silsaalaha wa axrajatil ardu asqaalaha wa qaala al insaanu maa laha yawma isin tuqaddisu akbaaraha bi anna rabbaka awhaa laha yawma isin yasduru nnaasu kon foofu ma nekkoon léegi rek li ma fa bëgg a leeral mooy ñun ñëpp nañ jublu ci jaamu ji yàlla te ñu xam ne dee am na te dekki dana am te nee nañu suuf si ñu ne bisa ngi ñëw ci bis yi kenn du fi des wallahi asim kenn du fi des kon yéen ñi njaaloo bàyyi leen njaaloo képp kuy njaaloo bàyyi njaaloo ngi jégalu baax maa ngi xamal ñëpp ni képp kuy njaaloo bàyyi njaaloo jabaru jàmbur bàyyi fa ah yéen waa Casamance nag mbaa du ñu ñaan dem tëddi nag waaw
nee nañ danañ taxaw benn bis sawar jékki-jékki xesaw xun na ba waa yomal xiyam di wax ne waa sawara moom xesaw na tey di lu xew ñu ne awray njaalokat yi lañ dag di ko lakk tey kon gars yi jabaru jàmbur bàyyi ko jabar bu la lewut bàyyi ko alalu jàmbur bàyyi ko bul tux bul naan bul sàcc bul fen del dunde sa ñaq lu sa yoon nekkul maandu ci bu ko defee de bis boo faatoo ñi lay julee ka ñaanal daanaka yow yaa ñaanal sa bopp waaye jabaru jàmbur boo ko rombee defal ko bagage xale bu jigéen nga defal ko bagage waaw na tëjagum boobu alalu jàmbur nga romb ko saj bustoron boo romb am fa 2 litre benn boo fa naan ak boo yóbbaale pour bu guddi go xomaage yamba nga defal ko bagage deru jàmbur ku wax ci nit lu baax sax nga ne ko da ngaa xamul diw woo dëkk andi waxee ne da ngaa xamul diw kooku moo gën a bon ci àdduna bi te yàlla xam na ne xamaloo ko dara sa jikko moo la tooñ rek loolu kenn ku nekk da ngaa war a fexe ba du doon yow nit nga gis ko mu commencé di jub pour am fu mu war a àgg nga ne balaa nga am jàmm dañ ko buxaabalu ba léppam yàqu wala mu faatu day am na de fa man ya'mal misqaala sharatin xayran yara wa man ya'mal misqaala sharatin sharan yara kenn ku nekk say jëf yu baax ak yu bon ak la cay néew ak la cay bëri yàlla dina la ko fay ci tënk rek kon pour nga doon julit ak xam ginnaaw bi nga defee seede yi lay wéral sa njulit mooy say moromi doomu aadama nañu mucc ci sa ayibu làmmiñ mucc ci sa ayibu loxo mucc ci sa ayibu tànk mucc ci sa ayibu xol rajo bi moom neexul de waaw ngeen ko xaw a yokk tuuti mu dimbale ma sax boobu xam naa ne tey la ma yàlla doon xaar de balaa ma tàggoog seen rajo bii waaw jërëjëf nit ñi il faut ñu mucc ci say ayibu ceeb yow it nga fexe doon nit ku normal mucc ci xol bu bon ci pexeel nit fexe mu bon waaye it am na lu am solo loo xamante ne nit ñi dañ koo xaw a banaliser ñàkkal ko fayda war nañ koo bàyyi muy jow sa moromu nit du ma wax sa moromu jullit de nit rek laay wax ndax boo waxee jullit am na ñu dul jullit ci ay nit lañ jow na ko jigéen ñi moytu na ko góor ñi moytu nee nañ benn baatu jow ñi ngi koy tolloole ak ku njaaloo 1 yoon benn baat boo yëkkati teg ko ci deru nit ci jow ñi ngi koy tolloole ak ku njaaloo 1 yoon te am na ñoo xam ne bu ñu xëyee ba ngoon te jowuñu day mel ni ñu war a sang te sangoon wala ñu war a toog te tooguñu waaye nañ ko moytu gis nga àq dafa sew te balaa nga kaa xam nga demoon tribunal ba toog fa fekkee juge yi di àtte da nga dégg nit wax yow nga xamul loi ba nga jox kooku dégg psychologiquement ci sax gis nga bu loi ñëwee day teggi kooku ba mu set wicc mu tëj ko ba yow da ngay mujj tomb waaye mbiru yàlla it noonu la demee des fois nga néewal dara yaakaar ne lii du tus nit mën na laa romb sax nga xool ko ree xeeb ko fekk na balaa ngaa jàll yamal xëyam danañ la laaj réegoo bu fan nga ko teg ba nga justifié ko ba mu ne koj ne kororoj nga door a dugg fu ngeen kon na wax yi baax
na jëf yi rafet na yéene yi di rafet tey baax waaye sutura it lu am solo man sataral mu'miniina satara Allaahu képp ku suturaal sa moroomu julit yàlla da lay sutura waaye wuññal te sutura gi bëri na te gaaw na te léegi am na moyen bu ko gën a mën muy réseaux sociaux yi loo xamal sa moroomu doomu aadama lu bon waay boo bëggee doon nit ku baax dencal ko pourtant fii ñu toog ni ñun ñëpp ku bari wax ak ñëpp kenn ku nekk am na loo xam ne dañ koy deewaale waaye loo bari wax doo ko wax fii ñëpp bàyyiwul kenn li ko dale ci man ba xay sama kaa ñëpp kenn ku ne am na loo xam ne dem nga fen di tëlli di wax rek te bàyyil sa bopp loo xam ne bu ñëwoon ne diw maa fekk nag nga ne bàyyil bari wax te da ngay gis ko xëy li muy dox suba ba ngoon mooy naa tas jabaru diw te sëñ Ismaïla nee na gis na ci baatin ca yomal xiyam ay mbana yoo xamante ne ña nga fa di bax di fet ak loo xamante ne comme beteex nee na bi mu laajee lii ñan ñoo ko moom mu ne taskatu ngoro yi ñoo ko moom walaat leen seen bopp ñaar ñi war a sëy nga ne fekk yaa ngi duñ sëy yow mooy yow faat nga sa bopp ndax doo yàlla te comme da ngaa waat sëy bi buy nar a am ngay faat loolu na ci nit ñi xool seen bopp waaye nit ki di béy toolam yàlla dogal te war sa toloo yàlla dogal toolam gën a naat sa tool saa yoo xëyee sa objectif yëpp mooy ay jur dugg ca ba mu yàqu wala golo yi wala mbaam àll yi nga door a kontaan di naan ñaw loolu yéene la te yéene nit la borom a cay fanaan yéene yi nay rafet dem ci diw li ñuy wax rambaaj sëñ Omar li la bas dang wax jóge ci bas dang mu ngi ñëw ci Omar li la et cetera defe ne yaa fi ne te gis nga rambaaj moo gën a bon ci réew rambaaj day rambaaj ba feebar te continuer di rambaaj rambaaj bu amee jot bu amul jot yëpp dana rambaaj ndax ci deretam lay doon nga xam ne day jug dem ci yow jaxase ak nit jugiwaat ci kooku ñëw ci keneen jaxase ko bu demee ba feebar nag ba mënatul même boo ko seetsee sax mu ne man de ba ma tëddee fii ba tey diw ñëw fi daa xam ne bu fi ñëwee comme bëggu la dinaa wax ci yow te bu ma waxee ci yow du kontaan mi ngi lay jaxase te daa fay ba na ko ñëpp moytu gaay sax leen ci jàpp julli woor nat asaka ku am xaalis aji Makka ku amul xaalis te am ku mel ni monsieur le maire mu mën laa yóbbu na la yóbbu te bu la yóbbu na nga nangu waaye monsieur le maire war laa yóbbu nga naan ko li nga ma yóbboo jox ma ko loolu mooy ñàkk a xam yàlla mooy ñàkk a xam bàmmeel mooy ñàkk a xam diine du ngor sax ngor maa yow ko donc foofu sëriñ nag lu am la ndax alxuraan la wabtaxu ilayhi wasila yàlla joxe na ndigal ñu dem uti maanaam ay njiit ñu ñuy won yoon waaye nag njiit li bu mu jiital intérêt pour rek naa dem fenn ñu jox ma xaalis te sëriñ si nag ñu ci bëri sëriñ si ñu ci bëri yomal xiyam danañ leen muus maa ko wax barki Cheikh Khadim wallahi azim yow nga doon sëriñ mbooloo dajale seen addiya jox la nga war leen a wax yàlla nee na yonent bi nee na nga ñëw waxoo dina waaw baax na rek baax na lu ngeen def baax na di dam loos nga ñibbi ñuy naan sëñ bi de di wax sëriñ c'est ay wax ñoom ñëpp ñoo raw perroquet sekku
koo ci nit wax ci yow lay bañ a wax waaye bu wéeteeg jànkam bi mu gën a noonu ca kaw lay wax léegi nag nga nangoo wax ci jigéen ñi te boo demee ci ñi yàlla tax maanaam ci ñi tax ñu teg la ci kanam ngay damm loos ñu jox la sa addiya nga dem toog boo koy lekk di lekk riba parce que li tax ñu jox la ko defoo ko ñu fay la location ne yóbbul bâche yi nga bàyyi fi bâche yi dem ñibbi kooku bu lay pelante da ngay tëddee sëñ bi day ñëw ñu xoti bâche togg rendi mu ñëw ñu dindi suñu alal jox ko néew la yàlla nee na néew la yonent bi nee na ndax maa fi nekk keneen nekku fi ku ngeen mën a topp te du man yéen a ngi jiw waxu la jàppal julil wooral natal asaka moom daal boppam lay jeey ba mu neex ko mu waxi ko nu mu ko neexee ne mokk dem yow la contrat bi mu signé woon ak yàlla mottaliwu ko am naak yàlla problème te yàlla faalewul sëriñ yàlla faalewul ku am faalewul ku ñàkk faalewul ku rafet faalewul ku siiw faalewul kenn la yàlla faale ku la ne mën naa laa dugal àjjana lu la bëree musical demal jaayi sa bopp del mooy yàlla di way sama maam di way sama baay man ku ma wax ni sëñ Cheikh Ndigal mooy sama baay defal lu la neex dinaa la dugal àjjana waxuma dëgg barki Cheikh Khadim waxuma dëgg damaa mas a dem Italie comme cant bu mel nii sama taalibe yi nekk foofu ma def discours bu mel nii ma war a jóge foofu jàll Espagne bi ñuy dem ma ànd ak sama benn jëwriñ bu ñuy wax sëñ Adjuma moom xam ngeen kee magam biñ jógee aéroport Italie pour jàll Espagne comme ni may solo xam nga tubaab yi mii ni colin boobu monsieur le maire xam na li may wax fu ñu waroon a jaar donte nag passeport diplomatique laa yoroon sax waaye ñoom dañ ci wóolu dañ ñuy enquête ba kenn mënu laa biñ demee bay dugg ci avion bi ñu dajee fa ak benn femme benn jigéen mu dellu ñu laajaat passeport te loolu man laa jot nag ak yeneen ñu wanaat ko lépp ñu def ma ko def ko sëñ Adjuma bi ma demee bay jëli sama place ñu déplacé ba mën nañ may ñenn ñi ma taxaw sëñ Adjuma ñu ma jàpp ci loxo bi ne ko yow li ñuy daj ci aéroport yi mu ne ma ne ko yow loo ci jàngee mu ne ma sëñ bi man kay maa ngi sa gannaaw ma ne ko leçon bu rëy nag da cee war mu ne ma ne ko ku ànd ak sa sëriñ ay kayitam mat te say kayit matul boo ne di nga dugg avion nax nga sa bopp mu ne ma loolu da dëgg la ma ne ko kon yomal xiyaama sëñ bi buy jaamu yàlla teg mbiram ci yoon yow taalibe bi tegoo sa mbir ci yoon ndax di def lu la neex te nga ne bu sëñ bi di dugg ma dugg nax nga sa bopp sëñ bi dana dugg te doo dugg ma ne ko avion bi te damaa yor passeport yor kayit yu mat ñu xool lépp mat amul ci man pexe mu ne ma ne ko yow it bi nga ñëwee xam nga waxoon ne sëñ bi laa àndal du ma wane samay kayit damaa joxe say kayit nga joxe say kayit mu ne ma ne ko yomal xiyaam it sëñ bi day joxe kayitam taalibe bi di joxe ay kayitam kon taalibe yi nañ jaamu ci yàlla bu ñu naxante de boo gisee nag sëriñ war a mën a am benn mbir la rek nit monsieur le maire xam nga def maa neex ma neex fi mu toll nii lu ma ko waxoon te mu man ko dana ko def lu ma waxoon te ma man ko danaa ko def ndax dañoo neexoo waaye xoolal fekk koo xam ne neexul la buggoo sax mu wax buy wax ngay ci di moom kaa soof parce que bëggoo ko gis kon diggante sëriñ ak taalibe neexante la
dangay tànn ki la neex nga ne moom laa teg sama diggante gi yàlla te wóolu naa jikkoom wóolu naa jëf mu lay naan diw bàyyi lii defal lii nga ne kii moom lu ma digal ma def ngay def waaye nag bu ngeen neexoowee sëñ bi digal la dara te doo ko def di ngeen mos a naqari woon kon jaamu yàlla avant tout d'abord wéetal yàlla avant tout d'abord bul gëm sa sëriñ mbokk ba jël ko teg ko place yàlla pour sëñ bi baax na sëñ bi mën na sëñ bi kay xam naa ne mooy yàlla tuub ko sëñ Cheikh Ndigal de def maa ma sa wax na sëñ Baara bu jamono neex mukk ba ngeen teg ma place yàlla mu ne ma te yéen ñi ma jurit dee leen wax ñi topp seen gannaaw bu jamono neex mukk bañ ne leen yéen a yàlla gis nga ku ñu teg place yàlla ngay noppi complice nga boo rëy waaye yaa gën a xam ne doo yàlla parce que am na yoo bëgg te sotti wut am na yooyu bañ te ñu ngi la koy def te mënoo ci tus am na yu lay métti te boo sañoon mu sedd te mënoo ko amul mu sedd te yàlla nag mooy borom fangaliment yooyu moom lu ko neex rek mu am kun fayal kooku dara du ko métti du màgget du xubi daas du fàtte du wuute dara fi mu toll nii sama kër Dakar la fay xew est-ce que mën naa toog fii di ko xam est-ce que mën naa toog fii di ko lijjanti moo tax nit ñi dañuy def njuumte da ngay gis ab mooykat yàlla piir mu faatu ñu yëg ko ci oto mais moom de daa waxoon ne bu faatoo nañ ko suuli béréb sàngam buñ ko suul ci suufas dëkkam gis nga yàlla mi la nar a noq réye la ci sa dëkk moom ngay fekk ci suuf si lay suuli moom mi ñu fekk moo tax daanaka jële ñu fii déplacé ko suuli ko te jar ko yàlla mi yërëm moo ko faate ko fii fi mu ne bu ko yërëm mën na ko yërëme fii bu koy noqi ko fii te nopp yàlla nag utul suuf bu muy bañ ak suuf bu muy moytu ndax yàlla bi muy bind suuf si amul kenn ci ñun koo xamante ni moo ko teyeloon kayit bi ni ñun bi suñuy roy ajana it kasaali sawara kasaali lu ko neex def kon li gën a wóor daal comme wax na ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduun bindu ma nit ak jinne lu dul ngeen jaamu yàlla yokk sa làmmiñ bii moom ko sa xol bii rafetal ko sa jikko ji baaxal ko sa bëgg-bëgg yi wàññi ko bu ko defee jàmm ne kay nga ne ci jàmm ne ci salaam te gis nga nit koo xam ne yéene woo nit ñi lu bon xalaatoo leen kaa def daanaka rek yaa ñaanal sa bopp ndax lu la way yéene ti day këpp ci kaw kon na yéene di rafet jëf yi di baax ah comme jotaay bi dafa yàgg te monsieur le maire moom it dafa am yeneen yu mu war a doxee dañuy jéem a gàttal rek ah bàyyi ko maa ngi lay sant bu baax di la gërëm bu baax di la xamal ne nag na sa xel dal demagoo ma la ko waxee rek na sa xel dal toog fi ba ci kanam ak kanam yàlla nag dañ ne innal fadla bi yadillahi yu'ti man yasha wala wasul fadlil asim ngeneel ci loxol yàlla la nekk moo koy yëkkati def ko ci bopp bu mu ko neexee waaye suñu jëmm yi day liggéeyal nañu nit yi diine ba mu am lu bëri ku yëg ci yàlla lu ñu am ci moom ndax nii ñu mel tey lii dañ ko daan def ñoo dab monsieur le maire nettali na fii léegi bi mu yéeg Jakarta mais def maa fekk ba may nettali
jamono yi may ñëw Casamance di yegg charrette mas naa yegg charrette jóge Saare Alkaali biñ jugee ba ci diggu forêt te boobu fii laa doon jëm si biñ jugee ba ci diggu forêt bi roulement bi toj te beneen charrette am aw ma oto dama paas ñu yënd ci àll bi maag seen ceeb toxal ak aas yoon si je me trompe pas amuñu lu ñu añ amuñu lu ñu rek yoruñu ndox garabu uul yi lañ doon fol ci uul yi wat di lekk ba ci yàgg am ay jigéen ñi ñu gis xam ne dañoo xiif mu dem kër ga desitu seen añ mu dajale ko indil ñu ko ci biir àll bi loolu fii la xewee diggante Saare Alkaali ak Tànkoor man doon naa dongo daara kii yelwaan nañu ba tàyyi dem ci àll bi lu mat nangami jour Ngoye Aliou Sylla gi ma jugee barke démb nga xam ne la fa daje ci mbooloo ñëpp bi ñu xool général kenn xamul lu mu toll lañ fa taal ci ay mbana lañ fa lewetal ci ay gàtt lañ fa joxe ci ay berne kenn mënu la ko wax Ngoye Aliou Sylla boobu ma jaal naa fa ba waxtu tisbaar jot ma dugg ci kër bi ma waxee mastata zikar ba noppi gis waa kër gi di añ ceeb bu xonq ma xemem ko lool am senas ndaw benn soxna sa ñaata ma jaay yàlla koy jam soxna si ne ma ndogali ma wuyu mu ne ma añ ngay yelwaan wala sànqal wala dugub ma xam ne comme tisbaar jot na léegi añ passé te comme sànqal ak dugub moom fii ba timis du passé ma ne ko añ lay yelwaan ndaw si ne ma duñ la sarax de yàlla xam na ko barke Cheikh Khadim duñ la sarax ma demee ne day kaf xam nga ku xiif day xaaroon day mën a patient may ca kottu rek lu taxaw li yàgg ndaw si ne ma ndongali ma wuy mu ne ma génnal kër gi duñ la sarax yàlla xam na ko ba ma génnitee añ ma romb naa marché bi ma añee keroog barki démb xam nga lan la añee keroog sànqal bu ñu siim ak suukar ak ndox moom laa def ci bool bi ma yoroon di ko majjaale ma tib ci mbuusi sànqal def ci ndox dindi ci suukar bi ma sara def ko ci ba mu seey ma naan ko dëkk boobu tey bu may dugg foofu dëkk bi yëpp ay dagg ñëpp di yuuxu 4x4 yi rafet oto yi rafet sirène yi di yuuxu millions yi bari lool loolu nag laa doon moo tax ut yàlla dafa metti yàlla ku yàkkamte mënu koo am ku gëmul mënu koo am ku muñul mënu koo am te nit ñi dañuy wax ne ndar xëyul sotti waaye dangaa yàbbaan rek yow si sa bopp xëyoo sotti xam nga ne ba may yéeg charrette ba wuute na tey ak fi ñu ma soxlaa fépp nga xam ne tournée bi may départ budget wu 20 millions laa génne lenn li ba dolli ko ci yenn oto pour gars yi lenn li pour gasoil yi lenn li pour dépense yi ñuy bàyyi ci daara yi ba ma ñibbi si 20 millions te xaaruma kenn personne pour mu jox ma benn dërëm wala ma ne la yeewee ma ne la mukk barki Cheikh Khadim man naa ñëw ngeen dajaloo ma wan leen yoonu àjjana wan leen yoonu sawar ne leen lii moo yóbbu sawara lii moo yóbbu àjjana ku mu neex nag jëlaat la neex loolu sa problème la waaye man nga def li la neex du tey man ma jaamu gi yàlla l'essentiel naa fexe ba yomal xiyam doo ñëw ko ñi ma sëñ bi dama laa joxoon sa addiya te nga ñëw bañoon maa woon ñëw loolu moom danaa def la tuba doon danaa def la tuba doon kon ci loolu rek lañ war a nekk ñu xam ne dara yombut kon na ñëpp jaamu ji yàlla bàyyi bu fekk nañ kontaan nañ dañoo wax ne
mag mat naa bàyyi ci réew waaye na fekk mu doon mag mu baax yow nag mag mu baax nga yal nañ fi yegg yàlla na nga wer bég naa lool kontaan naa lool maa ngi lay ñaanal ci kattan yëpp ci mbaaxu seen Cheikh Ndigal nga yegg te nga ànd ak